أنا عليكم بوكيل واتبع ما يوحي إليك واصبر حتى يحكم الله وخير الحاكمين. قلبي لو في تاب بالجسم تجلال لأنه لهدى والنور جلال. قلبي لو في تاب بالجسم تجلال لأنه لهدى والنور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. بقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تي سونو تاخو سيتلو ميغي جيم سي غنيلو يالا جيم لا لينو مين مودي غنيل لو ني مانا ام سي بير توب نديغلو يالا ku jang xam xamu fiq xamna li may wax li tax mo ni serigne fallu radiyallahu anhu ngeneelul yalla jëm la ginaaw bima defé ab taxaw setlu ci mom la xam ku yeur téré ba dina xam li may wax gis nañ ni ngeneel ñepp ko yittéwo rawat nak boy tek sey gëtt kon lolu xam na lu cey jariño jaadu na ngeneel li nu am nak ñun dañu ko yéxa xam ci bamu nekké ci aduna ba tax ni diir bu neew lañu xamoon jariñam waye bañu ko xamé mënatuñu ko muñ ba tax ñukoy xol ci njabotam kuñu ci gis ni mi ngi ni ngir jariñu ci mom kon nañu xalaat nuñu koy wagaré ba jariñ la di sam ba faw mudi tut tanki ngir taxawuko awale ko fañu awale suñu wajur lolou nak moy ciat li top ñi upp ci ñun ñi nekkon tut tank jamono yimi dem barzak kon buñu mëne woyal lolou ci système yi li nak ma ng koy waxaleel njabotuk ñu bax ñepp ndax moy sam na noy l'islam muy nekk tanef bay ci sawé bu tank la wala wax motax ma leral li ndax serigne fallu yaron na njabotam jangal len gor ñi ak jigen ñi jox len ku len dafal lolu amon na sax ñuy taxawé lolu ci ndindi budé tout tanki yi seen at ni won lol batalé won na ak fañu len di yob ñamu len bolé lon amna sax ñu mu sakku won ci ñom na len buñu tollé ci samp kër nañu len wutal soxna ak borom kër seen waji akub jigéenum bu mbokal wajur bu jigéen ci lañu bokkon njariñam batay
yek nañu ni mi ngi fi ba legi lenn ci firnde ñariñam askan yi ben tout tank taxaway ñaari wajurum yep day feñ ci mom sama mam mourid sadiq ibrahima dia da lan waxtan ak serigne fallo yalla dogalon mu digun kilifa gu fi bayiko won kumu khalaton ak yagam fi serigne fallo ne ko ndey ci lañu ñaar ñak andak xol yi muy neub yenn mbot yi morlo yalla nako yalla doli yeurum daf ma netali ne musnay atayel serigne fallo radiyallahu anhu muniko indi ab kaas bu def ataya mu jox koko serigne ba ne koko weur manam sanni koko te kaas ba ataya ju turuut muniko la fi nekkon mi ngi fi xol ñu andut mu degg ci na julit yep la doon waxal bobo rawati nak ngi sesun ci mom ñet bu dekk toxo yon toxo sama nijaay mustafa jaay yalla nañu fi bokk yag and ak wër ak tawfiq netal ni ma ne wajuram da daan jokku ci ku nek serigne touba tambale ko ci serigne mohammed mustafa bamu la ko nak mu dem di jokku ci serigne fallu ridwanullahi alayhim mbokum talibem bu sant lam la andalon buñu yegge mom rek mo jokku serigne bu bolé ko ak serigne bay sall ngir mu dal ko talibé ba sant lam jaxlé ci luñuy wutul ku dal sama mam serigne fallu ne ko bu dekk toxo yon toxo lima lim lan la yu limu yu mu dan lay bir nit ñi la nekkon aji xam feñal nako ci xarañ ci wax ak jëf bari na lol ci mindi fi ñu mu jariñ ci xéetu dimbal gu ne am nañu ko ci netali mu melni newna lol ku fi tekki te serigne fallu jappalen andul ci ay mbirum niki ñaan ak yare ak xamle yu ci bari limna lama ci deg ak luma dund ci téré bi mu bind ci mom radiyallahu anhu ngeneel lo xamne nak yañ ci jariñ war nga mëna am teggine samontek di jëf ak wax lu yew ndax li yamuna dig ndax waxna la ni ñuy amé ngeneel ci xam xamu fiq jëf la yo xamanteni waru la boy def la la war nga ko cey toftal yo xamanteni boko defé du yam ak boko defut donte ñak ga def do ci am ab daan niki farata wala sunna kon ci diggin wu gëna gaaw lu bax fu mu nek du yam ak fu mu nekut serigne fallu radiyallahu anhu nit yalla la ku koy tuddo nek ci ab safan mu ngay nax bopam musna ci joxe misal nigge di genné lu bokut ci mom rawati na ñi wax ni dañu ko sop ngeenel ken bañu ko ndax limuy tekki modi la gëna bax ci la gën kon nak kuy wote sop lool dafa wara nek tanef yalla nañu yalla boole jigeul amin Agua.